salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. tur bi naka la. maa ngi tudd Otis Diallo. yow tamit habitant yi dëkkoon fii si nga bokk wala. si laa bokk waaw. alors nan nga gisee situation bi. situation bu métti la def métti lool doy waar métti lool gars yi ñu 4 heures du matin yokk sa famille lu nga sol loolu ngay génnee say pièces lañ lay laaj sa xaalis bu ñu ko gisee ñu nangu ko yóbbu ñu dugal ñu ci ay bis yóbbu ñu arène nationale. waaw foofu it ñu dund ci conditions yi métti ma ko ñu yóbbu foofu yoxuñu dara policiers ñooy génnee seen xaalis dem jëndal ñu ay ndox jël nañu ay mburu ñëw di ñu saraxee dund ci naaj bi ay liir ay jigéen bi xom lu nga xamante ne lu doy waar la kenn lijjantewuñu dégguñu ko fenn amuñu benn avertissement génnewuñu dara amul lenn lu nga xamante ne ñu mën nañ jël lii mooy seede ba ñu génne fi amul. ñu nekk ci conditions yi man su ma nekk pratiquement sama diplôme yëpp mu ngi foofu noonu ma étudiant la am naa bac plus 5 wóor naa liggéey aw ma ko may daan sama doole def su may génn sama nekk sama 450 maa ngi sama poste waa ji mu ne ma lii la ma ne xaalis mu ne ma indil mu ma jokkoo mu ne ma demal lii di sa xaalis lu mu xaalis mu nangu ko wala da koo nangu. mu nangu ko te lu gën a doy waar mooy lan da ngay ñëw soxla sa bagage ñu lay laaj 2000 boo joxee dem nga dem dugg jël say bagage ñoo koy laaj. mais police ñoo koy laaj 2000 francs ngay joxe pour nga dugg ci biir c'est bizarre mais fan lañ ko teg dañoo naan cité yi ay cité imbécile la nangam mais c'est pas vrai ay sénégalais ñoo fi dëkk ay xale ñu nangu daan seen doole mais ñun duñu jël suñu alal di investir fii dañuy naan fii dafa doy mais fii doy lu waar man dëkk naa Grand Dakar moo gën a doy waar ko fii dëkk naa Médina moo gën a doy waar ko fii amul banditisme man mi pratiquement mi wax ak yow événement musul am fi comme procès wala manifester ma dem manifester musul am doo gis xale cité ji génn dem di taal wala musul am. aussi manifestation yi gars yi ñooy manifester sax daw dugg ci biir. mais xam nga la moo am dëgg bi mooy lan ji nga jeunesse bi waruñu am frontière jeunesse bu nga xamante ne nangu leen jàng am seen kayit wut liggéey nangoo leen jël ñu taxaw teg seen diplôme fale dem si jaay seen doole ñàkkante am pour liggéey ñooñu da nga leen war a jàppale boo leen mënuñ jàppale it nga bàyyi leen ñu free ñun duñu ay agresseur duñu ay sàcckat nous sommes des Sénégalais nous sommes des travailleurs 100%. damay dégg mais ce qui se passe ici c'est extrêmement grave demal nga dugg cité bi nga xool boutique bu gën a rafet moo gën a ñaaw tey. et puis suñu machine yi suñu matériel yëpp ay valise lañ jël sànni boutique yi ñu génnee frigo yi ñu génnee lépp teg ko ci biti yëpp paako oto bi ñëw di ko sànni di ko tegu ci ay mbalit teguñu ko fenn gaz yi ñaata camion lañ fi yóbbu ëpp na 10 camions de gaz yóbbu ko. c'est bizarre. est-ce que wax na leen maanaam tey seen bagage yooyu ñu jël bu ngeen demee benn lieu dee ko mën a récupérer wala. xam nga la moo gën a doy waar fii kenn mënu la wax lu leer ci ñoom amul kenn ku lay wax lii nii la demee amul kenn ko mën a génne bagage am da nga yor sa benn sac à dos ñu war la yóbbu stade Arena dañu lay tegal fii nga teg ko boo demee génne fa bul ko jël doo ko mën a jël. bagage yi amul kenn ku nga xamante ne mën na fi benn bagage kenn génnul bagage. dama waraloon ñu yóbbu leen arène nationale. en fait man nu ma gis situation bi dafa mel ni comme que dañuy génne nit ñi il faut que ñu génnee ñëpp ñu mën a am nu ñuy programmer génn toj bagage yi toj kër yi quoi man noonu laa gis quoi waaw. parce que bañ la yóbbee arène nationale après leen bàyyiwaat ngeen dellusiwaat fii. pratiquement man bu may génne sama pièce laa génnee ñu bind sama tur ma génne. foofu moom fayu ma dara sama pièce laa wone ñu bind sama tur mbay ma génn man noonu laa génnee sama jabar noonu la génnee waaw. yow ak sa famille yéen a dëkk fii wala. waa si man ak sama benn jabar ak sama ñeenti doom ñoo fi dekkoon quoi waaw. alors arène nationale am na ñu fa des wala. si am na ñu fa des am pagay bëri na kay bëri na ñu fa des mais xaw ma nag band xaw ma ñoom fan la ñu dégg xaw ma Sénégalais wala Guinée wala mais en tout cas bëri nañ foofu moom. mais fii dafa mel ni ay Sénégalais ak ay Guinéens ñoo fi nekk. effectivement ñoo fi dëkk sénégalais ay guinéen am na sénégalais am na Guinée Bissauguin am na Conakry ñëpp ñu ngi fa moom. waaw ñëpp ñu ngi fa moom waaw am na foofu. merci c'est gentil. alors mbokk internet comme ni nga gis sunu yaay ji moom fii ba léegi sànq ba léegi moo ngi jooy donc parce que lu ñu ko def moo ko metti peut-être waaye te dafa mel ni maanaam doomam ji nga xam ne moom ba léegi kenn gisu ko salaamaaleykum. waaleykum salaam. tur bi naka la. Aïssatou Sène laa tudd. waaw. alors yow lan moo waral
loolu noo gisee lii dafa am sa benn doom bi nga xam ne da ko gisagul ba léegi wala. sama doom yi kay dañoo fanaan stade ba tey ñëwuñu waaye dara gënuma naqari bagage yi nga xam ne rek génnewuma dara génnewuma dara te cité bi ay liggéey moo ñu fi indi woon ay liggéeykat lañu di wut suñ bagage di denc pour bu ñu ñibbee léegi sama doom bu ñu doon tak jënd ñetti moto teg ko ci buntoom ñetto yi dañoo am kayit yaraax bale la leen jënd moto yi yëpp ci buntoom génnewuñu dara sama bagage yi sama frigo sama télé dara laa génnewul sama lal yi génnewuma dara te bu oote jote dañuy jóg oote ji bu ñu demee oote ji man ak sama jakar kii la ñu saanil Babacar Mbeng la ñu saanil carte léegi mu di ñu seetaan ñëwul wax bu ñëwul wax ngee waaw suñ bagage yi nekk fii kenn jëlul bagage sama mbubb bi rek laa génne ñu ngi woon ndimbal nag pour lu ñu tojul ñu ñëw jël suñ bagage yi ñoom Barthélémy Dias ak ñoom nguur gi yëpp daal ñoom Mateek waaw Ousmane Sonko Barthélémy Dias ñu ngi woote pour ñu dimbale ñu fu ñu tojul ñu yëkkati suñ bagage yi ngir yàlla ak yonante bi di woo sëñ Moustapha mu ñëw dimbale ñu ndax démb ba tey ñu ngi ci mbedd yi barke démb ba tey lekkuñu naanuñu waaw bagage yi nekk ci néeg yi kenn génnewul dara kenn génnewul dara. yow ba lii di xew fu mu la fekkoon. fii lañ ñu fekk dañoo yéene jóg leen ku fi am xaalis jël ko ay 5 heures du matin ku am xaalis jël ko ku am dantike jël ko may jëndi sama baye bi pour jël baye kii bi dantike ñu ne ma comme gisoo ko aca demal waaw ñu saani ñu ci stade bi waaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. tur bi naka la. Serigne Ngom. waaw. alors yow la mooy naqari. li ma naqari man mooy teer laa boo xam ne aw ma doole ci maa yor sama ndey quoi ci tabaski génnee rek daf ma ñaanal ci li ma ñaanal ci machine bi laa ko jële man buñ ma joxul dara ñu dimbale ma ku ma mën a dimbale fexe ba ma am sama machine 150 000 dem yëmbal toog fa di liggéey man loolu rek laa bëgg ndax sama machine moo nekk ci biir ak sama bagage yoo xam dama koy liggéey ay jeesneer 1 million laa ko jënde vendredi bii passé asalem ki ma ko jaay mi ngi dëkk ba ñëwagul bi ma ko jaay joxee vendredi la demaat dëkk ba xombal yaa ngi dégg démb ci fayar gars yi fëgguñu dimanche man bi ma fëggee gaan bi 10 000 francs la ma laaj ni ma boo ma ko jox ma 10 000 francs yi benn gendarme bu sol tenue bu gris ñoom ñoo ma fëgg ak ay cour est-ce que gendarme non ay mooy gars yi ñëw nii ñoom gars yi ñëw nii sol tenue yu gris waaw ñoom ñoo ñu fëgg ci fajar gi 10 000 francs la ma laaj man ci teewul gars yi yem nañ ma ci oto yi dem stade ñu laaj ma carte d'identité ma joxe ñu bàyyi ma génn bon léegi cité bi nag ñoom li ñu fi wax dara amu fi bandi yi amuñu fi bandi yi dañuy daw di def di yéeg pont bi di fi dugg yaa ngi may dégg mais fii cité bi man fi laa dëkk man xool damay xëy ba jan so ci liggéey laay ne samedi dimanche aw ma ko fii asalem ñëpp a ma xam teer laa damay ñaw fii ba Grand Dakar dama fay dem di yóbbu ay ñaw mais instant yi ni bu fekkee ñoom lañ leen bagage yi ci biir man damay 6 mois ñoom léegi dañ prison ba day fees rek buñ ñu mënee dimbale nag ngir yàlla ban bàyyi rii bi nekk suñu bopp comme ni ñu ci nekkoon di kili man grand tolloon naa jamono boo xam ne ma dajeeg yow da ngay teggi ma dem fekk boobu maa ngi am sama métier topp ci yoon wu man kii sama nijaay jëndal ma machine bii ma ci xoslu ba jëmmi tey ji ñu def ko nii instant yi maa ngi ni mënu ma dem yëmbal fi mu toll nii mëneel nit laa barke Sëñ Bamba waxuma dëgg instant yi sama xel mi lu nekk lay xalaat man lu man di am ñoo xam ci buñ ko soxlaa mais nañ ñu dimbale ngir yàlla ñu mel ni man ñu jox leen seen yenn busin machine yooyu yenn busin yi ñoom buñ ko soxlaa ñu jël man maa ngi woo Barthélémy Dias di woo Ousmane Sonko ci jëmmi Serigne Touba ñu dimbale ñu ci loolu noonu ak nuñ ko mënee nag waaw. léegi lay wax état bi. état bi moom li ma koy wax mooy bon man fayul naar bi xoromam quoi fayul naar bi xoromam ndax man xool élection yi mujj rek Mali la ma fekk mais ki tax ma woteel Macky Sall ci kaar la ma yeb jox ma añ jox ma 10 000 francs yóbbu ma woteel Macky Sall mais faralu ma woon Macky Sall dafa maa ne mais damaa dem ba xam ne comme moo fi ne rek ma jàppale ko ma am 2e mandat sama maayen ci loolu la dox quoi ma jàppale ko mais su ma yëgoon jëmi tey du ma ko jàppale. waaw man sama jëm bopp tas na sama yaakaar quoi moog Idriss Seck parce que élection yële passé laa wote woon Idriss Seck yi Abdoulaye Wade bokkoon parce que boobu damaa amoon ci moom confiance mais guddi yi ñu waxee nii ñoom ñaar Idriss Seck man gëwuma ci kenn wax dëgg fa yàlla waaw instant yi man moom nañ ñu dimbale rek suñu bagage yi machine 150 000 bi ku may xool ci man ma cee dimbale ngir jëmmi Serigne Touba nag ma ci dimbale ba du ma nekkaat ci réew bi ci ngir jëmmi Serigne Touba. acca moo ngi noonu mbokk internet ci Wassare Société gannaaw bañ defee reportage bi nga xam ne gis na ngeen ñu def ko
nga gis tamit benn situation bi nga xam ne gis na mbooloo mi bañ gannaaw bañ jëlee décision ne ñoom dañuy dem maanaam jëli seen ay bagages waaye gis ne lu leen sa fekk maanaam lacrymogène yi nga xam ne policiers yi ñoom ñoo leen koy dóor parce que tamit du yomb tey jii ñu ngi situation bi di gën a aggravé wu à chaque fois parce que ñoom nee nañ duñ bàyyi benn yoon seen bagages yi nga xam ne wala ay millions yi nga xam ne nii ñoo ngi foofu duñ ko bàyyi parce que tamit gis na ay révélation yi nga xam ne comme ni nga ko waxoon sànq ñoom ñoo ngi koy def waaye mbooloo mi takk na lool bi nga gisee mbooloo mi yëpp gis ñi gisoon ñëpp ñuy dellusiwaat ñoom sànq la ñu waxoon ne dañuy dem jëli seen ay bagages donc avant ñu agsi le policier yi tamit doon leen ay lacrymogène ñu daal dellusiwaat comme ni ñu ko waxee mun ñu xeex ak ñoom sànq ñu ngi koy dégg si li ñuy wax leen ñoom mun ñu xeex ak ñoom donc li ñu mën a rek mooy ñaan njekk rek pour lépp li nga xam ne ñoom bëgg nañ ko wala ñu wutal leen fu ñu dëkk moo gën ñu yaa ni dóor ay lacrymogène yi nga xam ne nii doy na waa trop te fii la majeure partie ay jeunes fi dëkk parce que booy xool la plupart ñu fi dund ñëpp jeunes yi nga xam ne ni ñoo ngi toll si ay 19 ans ba ay 40 ans ñun ñoo fi dund waaye te am na ay pères de famille yi nga xam ne tamit ñoo ngi fi mooy maanaam mbaggu dëkk bi comme ni ñu koy waxee ñoom nag ñoo ngi toog fële sa taatu garab ba ñoo ngi fexe waxtaan seen biir pour trouver ay solutions yi nga xam ni mën nañ ko am waaye jeunes yi moom ñoom nee na ñoo lànk duñ bàyyi seen bagages yi mu des foofu ngay gis tamit ñoom moom ñoo ngi fexe ba dugg nee nañ dañuy fexe tout ba duggaat ci biir waaye policiers yi duñ leen ko may benn yoon wala gendarmerie yi sax parce que bu ñu ñëwee rek def seen ay mbooloo di fa dellusiwaat nañu doon ay lacrymogène ñu daal di dellusiwaat gis nga sànq noonu demee noonu lañ dellusiwaatee gannaaw ba lacrymogène tàkkee ngeen gis maire bële nga xam ne gis na moo ngi jooy jooy yi metti ndeysaan am na lu ko metti nga gis ay yaay yi nga xam ne nee nañ ça fait 2 jours yi ngi nii ñoom gisuñu maanaam seen ay doom peut-être ñu leen yóbbu fële sa stade bu nga xam ne moo ngi foofu sa arène nationale waaye peut-être fii ak quelques minutes wala quelques heures wala quelques jours incha allah day fexe ba trouver solution comme ni ma koy waxee woon sànq parce que boo gisee lii di maire de Dakar promettre na leen dina fa ñëw ñoom tamit ñoo ngi toog di ko xaar waaye peut-être yenn personnalité yi nga xam ne wala yenn kilifa dëkk yi nga xam ne tamit ñoom nee nañ incha allah dinañ fi ñëw. nationalité yi bëri na ñoo fiy dund am na ay sénégalais am na ay guinéens am na ay tamit yeneen nationalité yoo xam ne peut-être mën nañu wax ay nigériens ñu ñëpp ñoo ngi fiy dund maanaam du Sénégal yi rek ñoo ngi fiy dund tamit. situation bi nga xam ne nii peut-être boo tuddee cité imbécile tudd rek am na lu mu lay jox waaye tamit ñu bëri jàpp nañu fii ñu fi dëkk tamit gis yenn enquêtes yi nga xam ne nii sunu ay naataango dafa lañ fekk fi ay bagages yoo xam ne yu doy waar la ñoom nee na loolu amu fi waaye sànq am na ay mag yu waxtaan ak ñoom nee na même bu fekkee loolu am na fi tamit comme dëkk boo dem am na ñu baax am na ñu bon donc loolu moom noonu lañ koy dundee.